Bonjour asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm maa aussi maa ngi si jàmm dal leen a jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañu leen indil beneen astuce bu am important bu jëm si téléphone Samsung pour ñi nga xam ne dañuy utiliser téléphone Samsung voilà sans plus lu tax day ñu leen demande bu fekkee ne bi mooy première fois bi ngay dugg si seen Like Mobile nga bës si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partager ko activer cloche de notification bi pour vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek yow da nga bokk suñu koy njëkk gis. tey astuce bi la na mooy muy ab ña fa am ñoo xam ne dañuy yor benn seen téléphone mais dañuy toog ñu am fu dugg mais seen application bi day yem si accueil d'écran bi maanaam bu ñu glissé en bas rek dañ daan def bu ñu glissé en bas rek di gis seen menu bi seen application mais dañuy toog ba mu yàgg rek ñu am fu dugg seen application bi day yem si accueil d'écran bi maanaam bu ñu voilà maanaam bu ñu glissé si en bas pour mën a xool seen i application voilà bu ñu glissé mais lii la leen jox. lii la leen jox duñ gis application yëpp tey dama leen jox benn astuce boo xam ne dina la mën a permettre bu fekkee ne da nga am genre problème yu mel nii nag ngay def ba régler ko voilà da ngay yor sa téléphone mais écran maam application yi day yem si day yem si accueil d'écran bi mais boo glissé en bas rek doo mën a gis say application tey nag dama leen wax nag ngay def ba régler genre problème yu mel noonu voilà dañuy xool bu ñu glissé en bas voilà maam duñ gis suñu application mais application yi day yem si accueil d'écran bi rek mais te ñun dañoo soxla heure bu ñu glissé rek en bas di ko gis léegi première fois bi ñu def mooy dañuy dugg suñu paramètre léegi bu ñu duggee suñu paramètre léegi dañuy wàcc fan la ñu wër mooy fi mu ñu defal écran d'accueil léegi dañuy cliquer fi mu bindal écran d'accueil voilà léegi écran d'accueil bu tijjee ko léegi fii la leen dil si première option bi ma ngi lay defal disposition d'écran d'accueil maanaam fi mu la bindal disposition d'écran d'accueil moom ngay cliquer boo cliquer page bi mooy tijjee ko voilà léegi boo xoolee da lay indil deux options première option bi ma ngi lay defal écran appli et d'accueil deuxième mu defal la écran d'accueil unique fii maam lan la si bëgg a wax mooy boofu da ngay fekk yow bu fekkee certain genre problème yu mel noonu la am da ngay fekk mu taxaw si écran d'accueil unique léegi yow da nga koy déplacer yóbbu ko fi mu la bindal écran appli et accueil voilà moom ngay cliquer après nag boo ko cliquer ba pare da ngay dem cliquer waat fi mu bindal appliquer pour mu mën a enregistrer wu léegi appliquer nañ ba pare dañuy def retour léegi ñu def retour voilà léegi ñu dem xool ñu dem glisser en bas bi léegi ñu dem glisser en bas xool léegi ngeen application yi ko fi wàññeeku na léegi dañuy glisser en bas xool ba mu ñëw na voilà léegi automatiquement bu ñu glisser rek si en bas bi di ngeen gis ne suñu application voilà lépp trouvé waa nañ ko ñëwaat na voilà sama gars yi léegi ma loolu ma doon vidéo bi jaa ngeen jëf.